alihi wa sallam. mbokk yi ab dénkaana ngi nii di ab xikma wax ju am njëriñ joo xam ne mi ngi bàyyikoo ci sëriñ mag bi radiyallahu anhu. xikamam yu bari yooyu nga xam ne da koo bind bàyyi fi ngir ñu di ko jariñoo, mu di ñu ci leeral li mu bëgg ci nun ak fi mu bëgg ñu jaar. dénkaane bii wala xikma bii nag daf ci séddale nit ñi ni ñetti xaaj lañ lu jëm ci wàllu njort. am na ku rafet njort ak ku ñaaw njort ak kuy topp njort. yooyu nag war na mat naa xam ne ndax bu ci nekk am na lu ci topp. nee na ku njëkk ki nga xam ne mooy ki rafet njort mooy ki gëm ne jariñoo mi ngi ci topp ndigal. li yàlla digle boo koy def ci la njariñ nekk. gëmit ne mucc mi ngi ci bàyyi li ñu tere. képp koo xam ne gëm na loolu dund loolu kooku mooy ki rafet njort. ku ñaareel ki nag mooy koo xam ne dafa ñaaw njort, mooy koo xam ne daa gëm ne ndigali yàlla yi ay coono rek la, yàlla daal bëgg a sonal nit ñi moo tax muy digle. mooy koo xam ne it day jàpp ne tere yàlla yi xañ la ay xéewal la, bëgg laa xañ aw yiw wala bëgg laa xañ say bànneex moo tax ñu lay tere, waaye lor nekkul ci tere yi. ku jàpp loolu ci diggam ak boroom ku ñaaw njort la. kooku sax day wax day weesu day jàpp ne moom dañ ko iñaane. yi ñu koy tere daal iñaane ko ndax lu ci nekk ci yu bànneex wala ay yëg-yëg wala ay soxlaam yu ci war a faju moom lañ ko bëgg a tere, moom lañ ko iñaane moo tax ñu di ko tere. kooku sëriñ bi nee na li gën ci nit kooku du ku ñuy àndal, ku ñu war a bàyyi la. ku ñetteel ki nag mooy koo xam ne moom daa jàpp ne mën naa jariñu te du topp ndigal, mën naa mucc it te du bàyyi tere. nee na kooku it dañ ko war a baax ndax kuy topp njortu la. kooku na bàyyi xel yàlla waxoon ne yow doomu aadama ji lu la wor ci sa borom. lu tax nga bëgg a woru yàlla mi la bind andi la ci àdduna ne la defal lii boo ko defee da nga mucc, bàyyi lii boo ko defee da nga mucc, nga bëgg a xëtt ndigal ba noppi yaakaar ak mucc. loolu lu la wor ci sa borom, lu tax ngay doxe noonu. mbokk yi ab xikma la bu gàtt te am njëriñ. liñ ci war a jàngee mooy nañu jéem a rafet njort ko, waaye nag xam lan mooy rafet njort. rafet njort mbokk yi mooy nga tënku ci ndigal yàlla yi, li yàlla digle nga di ko def. te yàlla na li mu digle ñett la rek: waajib la, mandub la, ak mubaaxul muslih. li la war nga xam ne du la wàcc nga di ko def saa bu waxtoo jotee nga def. loo xam ne waru la waaye sopp nañ ko ci yow ndax da lay jëlul tiyaaba it foo ko romb loo ci mën nga def ko ci. lu dagan li it boo koy def mu doon lu dagan loo xam ne dañ koy yaakaar mu dimbali la ci lu war. lu dagan kese kese amul njëriñ, waaye day lu dagan loo xam ne boo koy def dañ koy jubloo dërloo ko ngir mën a farata, mën a def farata wala ma def lu ñu sopp. masala ne ki buy xewlu na jàpp ne day xewlu ngir am kàttan ngir mën a jaamu yàlla. buy tëdd sax dallu di noppalu ngir bëgg a mën a sawar ngir mën a gën a jaamu yàlla. boobaa day doon lu dagan loo xam ne da koy defaral. loolu mooy li nga xam ne mooñ ci lañ mooy rafet njort ñu war ci tënku. waaye boole ca it nag moytu tere yàlla yi, ndax rafet njort def ndigal mooy taxa amal janna, bàyyi tere mooy taxa mucc ci sawara. ndax boo defee ndigal yi rek am aljanna ji nga xam ne mu yàlla dig ñi ragal yàlla. te ragal yàlla mooy ñi bàyyi tere yi def ndigal yi. waaye rafet njort ci bàyyi tere yàlla yépp kon, te yàlla yi tere mooy lu xaraam, lu ñu sib, te dugal na lu lënt, ak nag lu dagan loo xam ne yéene woo ca lu ñu sopp, yéene woo ca lu war. lu dagan lu lay dimbale ci lu baax, loolu ba tey lu baax la, lu baax la. waaye bu la ci dimbali leen lu baax, xanaa dagan ni képp moo tax nga di ko def, loolu it amul njëriñ ci ab jullit. mbokk yi nañu moytu woru. ñu bari ci ñun dañoo woru. woru mooy nekk ci dara jàpp ne dara la te du dara. am na ci jaam ñi ñoo xam ne dañuy yëngu di ci sonn guddeeg bëccëg jàpp ne dara la, amul benn njëriñ fii ci àdduna, amu ko njëriñ ba àllaaxira. loolu jullit da ko war a moy. imam Hasan Basri waxoon na ne li ñuy wax gëm yàlla bii musal nit tey ak ëllëg du ay mébéti neen, waaye nee na luy sax ci xol la, ay jëf ju ko dëggal. nee na am na ay nit ñoo xam ne dañoo dund ci àdduna ba génn àdduna yóbbaale wuñ jenn jëf ju baax, xanaa nekk ci la leen neexoon bi ñu faatoo ñu laaj yéen ñi daal dañoo rafet njort ci suñu borom ndax buur bu baax la ku bari yërmande la. imam Hasan nee na ñooñu waxuñu dëgg, ndax nee na bu ñu rafetoon njort seen jëf rafet. ku rafet njort da ngay rafetal jëf. njortu rafet mbokk yi mooy ngay jëf li la war, bàyyi liñ la tere ba noppi nag yaakaar yàlla sa borom. waaye saa boo fi bàyyi ndigal yàlla yi tere yàlla yi nga di ko
di ci dugg guddeeg bëccëg ba noppi di yaakaar yërmaane yàlla di yaakaar ak mucc yaa ngi nax sa bopp. mbokk yi yonent yi ñun ñu baax ni suñu sëriñ si liñ ñu fi doon woo liñ ci tegtal te nekkoon ci ñoom mooy topp ndigal a bàyyi tere. kon képp kuy xañ ci seen mboor ku tuddoo seenu tur nag war ngaa góorgóorlu ci liñ la digal nga ne ca waaye leen tere nga bokk. waaye dafoo ndigal bàyyi wooy tere di yaakaar sëriñ mag bi noonu na radiyallahu anhu yaakaar aljanna te toppoo yàlla topp goo xam ne da nga koo teg ci sunna nee na képp ku koy def ci ay waru ba nekk mooy yaa ngi ci dara loo foog ne dara la te du dara. képp ku yaakaar aljanna ëllëg topp yàlla war la toppoo yàlla topp gu tegu ci yoon yi lañ wax du topp yàlla goo xam ne da ngay fétal fu mu la neexee rek nga jëm waaye topp yàlla gu tegu ci sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam loolu la sëriñ jàngale woon. yaakaar aljanna te teguwul ci topp yàlla gu ànd ak sunna ak waru la ku ca nekk da nga xam ne ci war nga nekk. mbokk yi nit du nax boppam ku amum xel yàlla jox lam xel xam nga lu baax nga lu baaxul li yàlla tere ay safaan la ay lor la li yàlla digle ay yiw la kon nañu jéem a tënku ci ndigal yàlla yi te bàyyi tere mi door a rafet njort waaye jàppe rek yàlla baax na lu ñu wax ñu ne dana baax léppay baax ci ku jaar yoonu baax léppay baax ci ku jaar yoonu baax waaye ni yàlla bare yërmande noonu la tare mbugal yërmande nag ku suubu amul lefam di góorgóorlu ci mbaax bàyyi ay tereem yërmande rek moo lay fekk foo nekk ci àdduna ak bu àllaaxira yàlla nu yàlla boole ci noonu ñooña waaye ku fi bàyyi ndigal yi nanguwoo ko def amoo ci ngant tere yàlla yi ngi di ko def loo mën a tuddoo yaa ko tuddoo waaye bu dee kilifa gooy tuddoo nekkoo ci ginnaawam ndax moom ci loolu ci tënku ci ndigal ak bàyyi ay tere ci la nekkoon ci la doo woo ñu màndaloon ñim yar ñi yar ñëpp ci lañ leen yar kon nag ku ànd ak ñooñu mbokk yi na nga jéem a góorgóorlu lu coow li bari bari réew mi bari bari fomm yi ak caaxaan yi du diine genn kilif musu ko santaane musu ci ànd ak nit yooyu ku ci nekk wala sa njaboot ci nekk na nga xam ne yéen a ngi ci woru te woru nag amul njëriñ fii amul njëriñ bu àll boo légee yàlla boole